mbokk yi arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi da leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ mbokk yi arbitre bi nee na leen sifflet moo leen di boole waaye sifflet moo leen di tàkkale ndeysaan mbokk yi arbitre bi mbokk yi mi ngi taxaw ci diggante ñaari mbër yi Siteu bu Songane Gueye moo ñu won ginnaaw Thiatou Montagne moo ñu won kanam Siteu bu Songane Gueye ak Thiatou Montagne mbokk yi arbitre bi laaj na juge ndax pare ngeen laaj na Thiatou Montagne laaj na Siteu bu Songane Gueye arbitre bi sifflé na combat bi ndeysaan ñu ngi léewtoo Thiatou Montagne ak Siteu bu Songane Gueye ñu ngi léewtoo ñu ngi léewtoo Thiatou Montagne ak Siteu bu Songane Gueye ñu ngi léewtoo ñoom ñaar daje nañu Thiatou Montagne ak Siteu laay la laa wéyale na ko bañ na Thiatou Montagne arbitre arrêté na combat bi arbitre arrêté na combat bi woowaat na leen ci diggi géew bi mbokk yi arbitre bi sifflé waat na combat bi ñaari xale yaa ngi léewtoo ndeysaan ñaari xale yaa ngi léewtoo mbokk yi Thiatou Montagne moo nekk sunu càmmoñ Siteu bu Songane Gueye sunu ndeyjoor ñu ngi léewtoo ma ngi koy wër ndeysaan arbitre bi nee na ko taxawal bëri looy def ni yow bul jaar su kanamu caméra bi yow li mbaa jàmm la yow xoolal lii rek ñu ngi léewtoo ñoom ñaar ñu ngi léewtoo ba tey Thiatou Montagne mi ngi dox ci kawam Siteu bu Songane Gueye ak Thiatou Montagne daje nañu Thiatou Montagne ak Siteu bu Songane Gueye Thiatou Montagne bal na ko Thiatou Montagne mi ngi yutu ngemb li Thiatou Montagne ak Siteu bu Songane Gueye laay laa Thiatou Montagne jàpp na ci ngemb li bàyyiwaat na dugal na benn coup fan la jàpp baaxul laay laahi la laa takk na ko da koy daan Thiatou Montagne daan na Siteu bu Songane Gueye Thiatou Montagne daan na ko waaw daan na la avec la manière waaw